yaa ngi en direct Dental Dina TV ñu ngi leen di nuyu di leen di ziare ñëpp tatagal leen si seen teewaay bu rafet ak liggéey bu rafet bi ngeen def si Dakar bi kon bismillah lan mooy taxawaay bi ak na ngeen ñëw ak fi ngeen jógee. ñuy jógee merci maa ngi lay remercier bu baax Dental TV maa ngi fii si jardin Dakar Médina Gounass man ak Souleymane Deme ñoo nekk di monter di jënd Dakar bi quoi chaque année ñu ñëw koy électrifier ren tamit ñoo nañu si jàmm ñii commencé nañu travaux yi quoi travaux yi avancé bu baax ñii ñaan nañu travaux yi jeex si jàmm quoi ñii ñibbi si jàmm Dakar bu réussir si jàmm quoi loolu lañu nekk ñaan quoi man ak Souleymane Deme ak suñu équipe bi yëpp suñu collègues yi yëpp ñii fii waaw ñoo nañu vraiment pour jàpp si liggéey bi waaw loolu laa amuñ lu may yokk foofu si sëkk bi kan ban at ngeen tàmbali ñëw Dakar fii ban at ngeen tàmbali ñëw Dakar bon bi yàgg naa di ñëw Dakar bi quoi def naa presque depuis Dakar bi développé bi nii damay ñëw fii di liggéey si Dakar bi quoi xam naa lu bëri si Dakar bi loolu moo tax chaque année moom ñaan naa yàlla mu indi ma fii quoi mooy ak sama équipe bi yëpp di liggéey ngir Dakar bi. société bi nu mu tudd. Moustapha Guèye mi ngi fii Sébéthio mi ngi fii Malang Ndiémé mi ngi fii. macha allah ñoo nekk suñu liggéey quoi. yàlla na yàlla yàlla waa bi. amiin amiin. liggéey bi dafa ne lool. lamp yi takk na macha allah ñu ngi si. gis nañ lépp takk na. waaw ka ngay ñëw. démb la ñu essayé quoi waaw mais yàgg nañu fii quoi di liggéey quoi mais démb la ñu essayé commencé def jardin bi pour jardin bi mën a jeex tey quoi bu ko teel a marabu bi dugg ñu yàkkamtee au moins Dakar jardin bi pare loolu la ñu ñaan quoi balaa buñ marabu bi ñëw mooy jardin bi pare carrément. macha allah yàlla jàppale leen. amiin amiin dimbali leen aar leen. amiin amiin di ngeen defal baax la baax. ndax lii docteur jàggaan yi la. waaw lamp yi lépp tàkk. waaw yàlla takk seen mbir daal. amiin merci maa ngi lay remercier si kii bi tamit sa teewaay tamit. sëriñ mag bi. waaw jaaree Souleymane Deme la. bisimilah. jaaraama. macha allah jërëjëf. mu nga remercier tout bisimilah. c'est bon ah. waaw. ñu lay jar kii quoi vraiment kontaan nañu quoi vraiment kontaan nañu. sa teewaay fii di ñu laajte lan moo indi fii quoi. lii la am lu la ñu wax si kii bi tamit aussi vraiment kontaan nañu trop. waaw ñii fii si jàmm si Dakar bi ñu terminé ko si jàmm quoi. chaque année ñu ñëw fii jardin bi ko defal ren tamit ñii fii defal pour année prochaine pour yàlla may ñu gudd fan ñu teeru quoi fii defal liggéey boobu. jërëjëf kontaan na baax a baax. jërëjëf. bismillah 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 Allah allo c'est bon allo allo